daleen ak jàmm seen seen bii di NGTV Sénégal def ñàngat daal di koy jëmale ci crédibilité wu ñetti ñi nga xam ne ñoom ñoo jiñ kii di président Ousmane Sonko ne day recevoir ay fonds yu obsculte ñetti ñooñee duñ kenn ku dul kii di Makhtar Diop, Cheikh Yérim Seck ak kii di Madiambal Diagne. ndax ñetti ñooñee buñ àddoo nit ñi dañ leen a war a gëm waaw wala déet. ndax ñetti ñooñee mosuñoo yëkkati seeni kàddu daal di àddu ci diggu pénc mi kàddu yooyee daal di dëppoog lu ñàkk am li ni mel dinañ si andi leeral. kii di Makhtar Diop di député APR di ko yëkkati xeetu tuuma yooyu daal di koy teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko kookee yàgg naa wax ay njaaxum ci réew mi di Sénégal. kookee di Makhtar Diop moom moo yëkkati woon ay kàddu biir assemblée nationale ne képp kuy opposant ba noppi di bañ kii di président Macky Sall mu amal 3e mandat ci réew mi di Sénégal dañ laa war a rey daggate la lakk la ba noppi daal di lay sànni ci géej gi. comme niñ defoon ñaari gendarme yooyee réeroon ci réew mi di Sénégal. kon kii di Makhtar Diop du ko crédible te buñ nekkoon ci réew mu sérieux procureur de la république daal dina koy daal di koy entendre ci kàddu yooyu mu jibaloon. ginnaaw kookee kii di Cheikh Yérim Seck ci élection présidentielle 2029 yi ñu génn moom moo génnoon ne kii di président Ousmane Sonko entreprise bi ñu dippee Total Oil ñoom ñoo ko financé. ci li ni mel entreprise bii di Total Oil dafa génnoon benn communiqué daal di démentir kii di Cheikh Yérim Seck. waaye tamit ci loolee kii di Cheikh Yérim Seck waxoon na ne benn journaliste bu nekk Nigéria moo publié woon na article boobee. journaliste boobee tamit génnoon na benn communiqué daal di démentir kii di Cheikh Yérim Seck. kon kii di Cheikh Yérim Seck du ko crédible te bu amoon jom tamit foofee lay jaaree bàyyi di àddu ci ëttu politique ci réew mi di Sénégal. ginnaaw loolee tamit kii di Madiambal Diagne avant muy nekk journaliste ci réew mi di Sénégal ci justice la doon liggéey. waaye lu sabab ñu daal di koy dàq foofee du lenn lu dul benn coowal ger gu mu impliqué woon ginnaaw loolee lañ ko daal di radier définitivement ci justice. kon kookee tamit du nit ku crédible. kon ñetti ñi nga xam ne ñoom ñoo tuumaal kii di président Ousmane Sonko ñetti ñooñee ñëpp waratuñu woon a yëkkati ay kàddu di àddu ci digg penc mi.